Ibra Faal mu digal ko mu sañ ci këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam muy Tuubaa Faal. noonu la xur yooyu tàmbalee dunde nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiyewu. ñi daan tarbiyewu booba matoon na fanweeri nit noonu lañ wéyee ba ci atum Jaysasin te mooy atum Jaysasin mooy 1313 tolloog 1895 liñ gënoon di liggéeyee jamono boobu it ci diir boobu it mooy tarbiya rek tarbiya nag ci ñaar ci jàngale ak liggéey jàngale ak liggéey jaamu yàlla jàngale liggéey jaamu yàlla. sëriñ bi tànn sëriñ Daam Abdourahman mu jiite njàngaleem alxuraan mi maam Ceerno borom daaru mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarbiyatu ruux ak doon al musrif al am mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne. boobu nag li ëpp ci lu ñu daan liggéeyee mooy bay waaye at yooyu ñeenti at yooyu yii muy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam ak noonu mu ñëwee Tuubaa mu siiw fi siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom te boobu mi ngi toll ci fanweeri at. ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yépp wër na ko daanaka fii ci Sénégal gépp wër na ko dem na Saloum ba dem ba Waalo Kajoor ak Bawol fépp wër na ko kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp mu siyaare ji leen. naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie dem na seeti Mauritanie dajeeg lenn ci boroom xam-xam ya ak wàlliyu ya ba jële ci ñoom ay ijaasa wérdi yim yoroon nit mu jëlewaat ko ci ña ci kilifa ya ko yor foofu la jëlewaat wérdul xaadir ci baaba ci sëriñ Cheikh Sidé baaba wul Cheikh Sidé ci jëmmi boppam gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam jëfandikoo ko ay at la ko jëlewaat ci moom direct mu mel ni kon jëlug ijaasa la jël kooku mu ko jëlaat ci Cheikh Sidé jëlug lijaasa la. dem na it seeti barabu Cheikh Sidil Muxtaar foofa ca Tandoox naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bi ñuy wax Maymoun tàgg na leen ci jamono boobu la woy as silsilatul qaadiriya. mi ngi tàmbulee ci qaala alfaqiru ahmadul mbakkiyu anhu afa wa rahima al aliyu alhamdulillahi alladi lana jacal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi ma daama ahlu lkasfi wal irfaani tuusilu saalikiina lirrahmaani hada walamma jammat alhumuumu fi kalkali wa ictaadani alhumuumu wa qaama iblisu alcazimu almakri yuwaswisu alfuaada kulla dahri walam yazal yuridu an yurdiyani bikaydihi almaahiri kulla zamani xata yakaada yaslibu alimaana fi lqalbi kay yuxdisa lilxirmaana fawwadtu amriya ila allahi albasir bikulli cabdin min jalilin wa xaqir mushtakiyan ilayhi bittawassuli bisaadati algurri dawi tasalsuli asaahu an yajmacani fi xisbihim yowma aljaza munxaritan fi silkihim rattabtuhum ala tanaasuqin kama tacaaqabu tasalsulan muntadima mubtadi'an bi sheykhina samiyi gawthi zamani jaddihi alwaliyi fa qultu taaliban min arrahmani nayla alhidayati maca ridwani bi sayidi aljammi almazaya baaba min kulli xayrin rabbi liftax baaba. noonu la tàmbulee xasida googu tudd as silsilatul xaadiriya noonu la ko woyee tudd ci ñi werdu xaadir jaar ci seen loxo mu tàmbulee ko ci baaba te mooy baaba wulu Cheikh Sidiya noonu la leen woyee kenn par kenn
ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. def ci ay ñaan yu am solo. loolu mu woy loolu moo tax lenn ci sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku ni ko waaw lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tudde ay sëriñ nag di leen tagg yi boole ci. sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi, dana ko sàkku ci ko xam yoon wi, dana ko sàkku ci ku ko xamul. waaye bu ma demee ba boroom yoon wi feeñu ma te mooy njiitul diine islaam, xëcc ma jëme ma ci boppam, muy sonneegu sunu boroom def sama diggante ak moom, foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd, mu des fi moom képp. ànd ak nag ni sëriñ sosi dinaa leen di jokk ci yàlla ak bëgganteeg ñoom ci yàlla ak jariñanteeg ñoom ci yàlla. waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom. wër googu mu doon wër sëriñ si moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey, di leeral tolluwaay yam tollu woon ak jaar-jaar yam daan jaar. ñu koy leeral di wax ni tàmbule ko ci tagg sant yàlla, alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu allamana. maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam. sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin min al abraari. yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ki leeral ngir yi sayidina xad awdahal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu. ni moo dimbule nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi awrasahu sahaba fi dalika al islaahi bil ijaaba, ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee. wa naaba anhum fi itibaa'i al baari mashaayixu tasawufi al axyaari. ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi. walam yasaalu yataaqabuuna li yuslihu wa yatawaarasuuna, mosuñu dañ di wuutoonte ngir defar, di donnante ngir defar. taaqabu fi sha'ni diinillahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi. mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine yàlla ji xarnu ci ginnaawub xarnu, bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere. mujaddidiina bimtisaalin wajtinaab li wajhi baaqin minhu jaa'ana alkitaab. di yeesal ci topp ndigal yàlla yi ak bàyyi ay teram ngir jëmm yàlla. walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. man mii nag musuma dañ déppi ma xelloo di sàkku ak xam yàlla. fa jultu bayna al ulama wal awliya, moo tax ma daan wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi, bi niyati wa amali wa qawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. kay laa yadiha umri itaaba bi xusni dannin qaada lihtisaaba, ngir bañ rek sama dund di sànku ci ab coono, ma ànd ak ku rafet njort nag moo ma womatoon. xatan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayril alamina til ila, ba ni ma wëlbatikoo nag ci atum jaysasin jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. musalliyan mahamti daahin kulla aam wan xaada kulli ila rabbi anam. bi mu sooboo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag li mu boole mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg, sama lépp nag wommatu jëm ci yàlla. fa xaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa zahsahal ain. yàlla nag wommate ma ci mbindeef yépp, xëcc ma jële ma ci mbindeef yépp, jëme ma ci moom ci daraja yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. fa kaana ma waqaa ama jaysasi, loolu moo waral la xewoon ca atum jaysasin xew. minal xuróoji ci génn gu ma génn, mooy jaayante gu ma jaayante yonente bi nga fas ko yéene liggéeyal. ci la yàlla jaarale sababu ma génn dem ci loxoy tubaab yi, ñu teg ma natt yooyu ñu ma teg. bi xidmati lil mustafa wal mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba. kon loolu rek
ba tey dana leeral ni yoonu géej gi ñëw ci kanam la ko sabab lépp mooy sóobu gum sóobu jaayante ak yonente bi ngir liggéeyal ko ci tagg ak julli ci moom ak cër yam war a amee ci loolu yi nag moom la sunu boroom jaar la ci mottule ko ci nattu yooyu ñu ko doon teg kon sabab bu leer la am ci mbirum biir muy génn gim génnoon dem ci géej gi ak jaar gim jaar ci loxo tubaab yi. sëriñ bi werdu Saasali ak werdu Tijaan yi yëpp jël na ko foofii ci tukki yooyu ci la jële werdu seeni sëriñ yooyu jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu Saasali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu ak Tijaaniya jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu. diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalifi sëriñi tasawuf yi sëriñi tarixa yi ak borom xam-xam yi lu mel ni taalifi Cheikh Sidi Moxtaar Kunti yi ak doomam ci tarixa xaadiriya yépp da ko dajale. naka noonu tawaalifi tarixa Chadaliya ak seeni ahzaab lu mel ni téere Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp daf ko dajal naka noonu dajale téere Tijaani yi ci lu mel ni Jawahirul Maani ak Rimah ak al Jaysh ak al Bughya lépp daf ko dajale naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo lu mel ni téere bi imam Yadaali xaatimatu tasawuf bu Yadaali Ibnu Mattal ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko lu mel ni Xóotul Qulub al Madxal ak Ihya Ulumuddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Siryu Saqti ak Maaruf al Karxi ak Abu Yasid al Bustami ak ñi nekk ci gaa ñi nekk ci Risalatu Xuseyriya ak Xilyatul Awliya ñu ñëpp ñu ci bari dafa dajale seeni mbir dajale seeni téere yër ko aju ca dund ko yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu dajale ca la nga xam ne moo ko réeroon lépp mu fekk ko ci biir yooyu mu gën a dogg nag jëm ci suñu borom gën a sori mbindeef yi loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor di fanaane taxaw di naafila du noppalu ci sikkar jàng alxuraan guddi ak bëccëg benn itte képp di itam jubloom gépp di genn muy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wasallam gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg xëccu gu tar googi nag ci la ko suñ borom tànnale boppam tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon tànnug yàlla googi ca asal moo waral mu mel na meloon ba mu juddoo rek la ko mel dañ ko bind mu doon rabbaani mooy nitu yàlla xamul leneen lu dul mbirum suñ borom garabu tawxiid sax ci xolam waaye nag aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab mbir dogalam yépp daf ko jaarale ci ay sabab moo tax ba ci dox jëm ci yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon moom lañ xamoon naka jëkk ak roy ña la jiitu woon comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama doon roye Jibril naka noonu suñu borom digal ko it summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan comme topploo ko sunu maam Ibrahim kon loolu mooy mbirum yàlla ci kaw suuf nga xam ne lu mu ko tànn ak lu mu manoon a jële ci moom direct rek lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar comme ni yonte bi daan royee ci Jibril moom itam mu sóobu ci yoon woowu di roy jeexeeti nit ñu baax ña ko jiitoon ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën ngir yonente bi jëlee gi mu daan jële ci topp gi mu ko topp loo Ibrahima mbaa jëlee gi mu daan jële ci Jibril taxut ñu gën ko boroom xam-xam yi tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la nga xam dafa xëccu suñu boroom xëccal ko boppam ci soppal ko boppam xëcc ko it
ba mu àgg ci yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf mu tàmbalewaat fii ñëpp daan tàmbalee ci njëlbeen gi rek doxaat ji doo ko yéegaat. moo tax sëriñ bi tàmbulee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi topp seeni ndigal. loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne ay mbiram jaarale ko ci yoon wi nga xam ni ci la daan jaarale mbooleem nit ñu baax ni. sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid am ci martaba bu kawee it taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam mas a xëccoog kenn ab xaalam yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mbaa Cheikh Ahmad Tijaani waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko fete kaw ci ñoom la jaar yéeg jëm ko ba àgg ci ne yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam baaxoo doxee ak i nitam. mësta woyafal topp kenn mësta woyafal topp seeni jeexit mësta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko li war ci teraanga digganteem ak ñoom it mosu cee sàggane dara luy néew ak bëri. moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a donn seeni maqaama mu mën koo téye waaye nag ba mu demee ba donn leen téye ko it nag taxawul fa ñoom yàlla moo ko yéege mu jàll ngir daf koo waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax suñu borom bi mu ko yéegee nag fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp fiir gi mu fiir digganteem ak lépp bëgg mu féete ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du ci boole dara. moo tax mu rekki lépp jaarle ko ci ay natt yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot. moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon wax naa ko léegi ki ko laajoon ne ko kuy si sëriñ ma ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu ci tontu la mu tontu woon amiru Ndar mu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wérti it daf ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xàqiqoona lañ mooy ñu wér lañ ginnaaw bi ma dem ba am lu ma leer ci na ma ko yaakaare woon demewu ni sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wér di yépp jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal. jële ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafay mutawaatir la fi ñépp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu yàlla gu set wecc sellal seen xol seen diggante ak seen borom dara raxu ca amuñ kañaan amuñ njëstal amuñu rëy mbooleem ñi jaar foofu ña ca dem ba qualifié ñu ca bare dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ni jaruñ ci ngir moomu ñoo ñu jaar. ñu bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit yàlla yu mag yee mag a mag jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yaqasatan dañ koo gis jëhran ci lu du ay nelaw. Sha'rani ci téeréem ba ñuy wax Lawaqihul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran yaqasatan daa mën a naka noonu Suyuti yu ci téeréem ba ñuy wax Tanwirul Halak fi imkaani ru'yati nabi wal malak ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loole dañ koy weddi ni mënta nekk indi ci ay tegtal yu bari tegtaloo xadis bi jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man raani fil manaami fa sayarani fil yaqaza wala yatamasalu sheytaanu bi indi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti te xadis bi mu ngi ci Sahih Buxaari Muslim tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci xadis ba ak yoon yañ jaar ba taxriij xadis bi ci yeneen téere ya dul ñaari téere yooyu yeneen téere yi ko nettali te du asaay xëy ni tax nañ ko taxriij ba lépp la génne ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisuk ëllëg la yawmal xiyaam la sax ba tey Suyuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci ndax xeetam yépp danañ ko gis yawmal xiyaam ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gis ci am kon ñi dekk laa rabaat ne gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal yàlla
xamuñ ci ñoom lu dul ak njub xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon ñaari mbir rekk war a mën a am gëm leen mbaa nga maandu ci waaye ama xuus ci derub jullit rawatina wàlliyu di ca wax lu la neex loolu posen la boo xam ni ku koy def la la cay fekk mat nay bàyyi xel mat di moytu fu mu toll jamono bu ne waaw te loolu ma waxee léegi jël nañ ci mbooloo mu bare bari ci ahlul xaas ñu wax ne gis nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan Ash-Shaadili Abul Abbas al-Mursi Cheikh Abu Madiana ak ñu bare bari comme ni mu ko limee ci Lawaaqi'ul Anwaar al-Qudsiyya noonu kon ci sonneeg suñu borom googu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal ab liggéeyam li jëkk ci liggéey bi mu daal liggéeyal yonente bi mooy taxawal sunna si yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga njëlbeen geeg mujj gi lépp taxawal sunna si yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee ci xeeti jaamu yàlla yépp na nga taxawal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd yonente bi di tudd ay martabaam ay manaqibam ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi mës a génn cadre tawhid bu set wecc ak liggéey yonent bi sax mësu ko génn comme ni mu waxee dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun di samadi ñaar yooyu diggante yàlla yonente bi diini ya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi wax nañ sama diine mooy tawxid ak liggéey yonente bi sax am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima ghafuur lil muslimin sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi ak wéetal yàlla ak tagg yonente bi dundam bépp mu seddale ko ñaari xaaj at mi mu seddale ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonente bi bi des tagg yonente bi salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisayi al itisaau mooy jaamu yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy noonu la dundee moom sëriñ bi naka noonu murit yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar yàlla def barke ci yaram boobu yi mbooloo mu bare jariñu ci moom ba ña daan génn ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñuy roote ñuy tarbiya di defare ñoom itam ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànq ci géejug sëriñ bi rek kii ma ngay jàngale alquran am ci cër bu rëy kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy kenn ku ci ne na nga tànq ci moom te yooyu yépp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ loo xam ne duñ amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk ku fa mas a bàyyi ko rek foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin gën leen a toraxlu nit ñi lañ daan xëccoo mooy ay daraja kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa moroom sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ña day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit ñi daana wax ni nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom loolu mooy yoonu sëriñ bi dangay yar sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi waaye du caageen dangay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow melokaan yooyu nag bu ñu ko gisee ci nit ñu baax ñépp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo di walwali def genn saawo rek jëm si ci moom ñi ay borom xam-xam lañ ñi ay sëriñ lañu ñi ay jàngalekat lañ wet gune mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon adduna ak ñi jiite woon diine doon ay boroomi cër kilifa yooyu yi nga xam nag ñoo doon borom cër yi muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi bi ñu fàqee jëm si ci sëriñ bi kon niti kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ dee si wax loolu moo fàqaale ñëpp ñu ñëw def ay mbooloo
ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel nekk ci dëpp daanaka doo doyal ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi yàlla ak sànni gim daan sànni di duusi xikma yoo xam ne jotaay boo fa am lu mu gàtt gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy. wax nañu ni dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax loolu yéem ko lool. bu mu waxee ba noppi mu jox sëriñ Mbay Jaxate sàll bi mu waroon fas bi mu waroon ne ko joxal ma ko ba ne ko jox naa ko sama sàll wii ngir lii muy wax ci yàlla. waaye sëriñ bi ne ko nekkoon na ñëw ma jox ko sàll wu gën ci moom wii. bu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ni ko li mat a def ak li matula def ak li ëpp a def. ñetti tomb yi mooy li mat benn bi mooy li mat a def, tomb ñaareel bi mooy li matula def, tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def. li mat a def mooy jaamu yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara. li matula def mooy fo ngir du la may dara, du la musal ci dara. li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat, ba mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy yàlla. kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll ak liñ xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab goo xam ne suñu borom moo ko ci dimbale, ndax la mu ko ci dimbale mooy dafa xëcc ci àdduna jox ko dajalee àdduna jox ko ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet. loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp, nit ñëpp di banamti ko ak xetam. mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi, doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle, doon béréb doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg. waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet, amul kenn kum wéttali kooku dul yàlla, amul benn àndale bu mu jàpp bu dul ci yàlla, yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci yàlla ak lu neex yàlla ak ngërëmul yàlla. ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ, kenn ku maandu du ko mën a bañ, kenn ku maandu mbaa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer, ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer. moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett, kii day soobu si ànd ak moom, kii ñëw jébbalu si, kii di xaymeem bu jébbalu si wutit xaymeem li mu nekk di ko rafetlu. noonu la doxe ba daanaka buur yi, këri buur yi ñëpp ña ca bokk dañoo mujj ñëw jébbalu si ci moom. lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawal, lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga, niti nguur ga Kajoor ak Bawal dañoo ñëw jébbalu si sëriñ bi. loolu tax siiw gi gën a dolliku, mbooloo mi gën di yokk. yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëriñ bi. giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëriñ bi, kilifa ya ak doomi kilifa ya. loolu moom sunu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj gi. ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaare, ñee leen topp dootu leen topp. te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du yàlla yëkkati na la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko nattable. mu mel ni sunu borom dafa sose ay mbiram, da koo fondee ay kilifa. mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xaside yi di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa bi al iyaala yaa man xawal amira wal aqyala. jariñ nga ma kon na nga jariñ sama njaboot yow mi yilif buur bi ak i kàngamam. loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu
gouvernement bi di ko bàyyi xel di bàyyi xel ñi ko topp ndax siiw na waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak uk sàmmante te ñu bare ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya loolu ma waral ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna képp lañ bëgg te